What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. And before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of MALATHION, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. They call me PUBG, Ibrahim Daw, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium. They call me Abdul Diallo from Russia. They call me Modu, you know what I'm saying? You know what I'm saying? They call me guy big MALATHION.T.V. They call me Penda Fall Bugu Sonko, Cheikh Moïga Bugu Sonko. Guy, quoi? Ñom PUBG, ñom ñep. Parce que gars, je vais parler de Akoncity, une ville moderne que veut construire Akon à Mbodiène. Une initiative bu nice bu ma rafetlu quoi, tu vois. Malgré li gars yi na fi di wax naan est-ce que wóor naag est-ce que li mooy li ma wax rek Sénégal dañoo yàgg dund ci ndóol yàgg dund ci ay fen ba bu nit bu amee intention yu baax sax lu bon la ñuy gis parce que ay fen ci ay fen pour ñun lu baax mënuñ ko am ñun pour ñun lu ñu war a dund mooy lan dund ci poto bi ah naan yëngal soow ñun daal lu moderne ñun waruñu ko am xam ñun lu ñu war a am courant yu coupé ah bu tawee muy taa loolu moom mooy suñu quotidien mais comme que Akon ñëw na rek di indi lu baax gis dara États-Unis ay ville moderne yu nekk États-Unis mu bëgg ñëw indi ko fii nii pour Sénégalais yi xam luy développement nit ñi mënuñ ko gëm parce que ñun loolu dañ ko jombale suñu bopp ñu bu leen ko jombale seen bopp te shout out à Akon quoi parce que tey jii mënu na li projet bi nii bu ko neexoon dem proposer ko Ghana de wala mu proposer ko Nigeria de gars yi dañ koy nangu de parce que fii la ñëw ne Macky Sall bàyyi ma samp samay porte lampe mu nangu marché bi xam nga français la ko jox xam nga ku mu ko jox je sais pas quoi tu vois mënoon na décourager mais ba léegi rek mbëggam ci Sénégal moo waral tey mu ñëw di investir bu ma kenn wax nag naa man tey jii dafa investir pour am ay retombées kuy investir ku ne retombées nga bëgg mais le beau investir tu contribues en même temps au développement de ton pays te loolu laay rafetlu quoi beneen affaire bi xam ne tey jii man Akon dama ko si jàpp mooy temps yi suscité na polémique fële ca États-Unis parce que daa wax ne noirs américains yi foofu les afro-américains ñu leen di ñi foofu ñu leen dóor ay 7 balles bu ñu ubbee seen oto bu jëlee ay 7 balles ay George Floyd mu leen gars yi ñëwaat leen Afrique seen terre-mère tu vois boo ñëwaatee Afrique seen terre-mère kenn du leen doo leen nekk fële minorité gars yi duñu leen yeb tubaab bi duñu leen yeb tu vois mais noirs américains yi mere ko ci mais il a raison il a parfaitement raison c'est que benn contexte rek la waroon def mooy maanaam tey jii bu gars yi duñu bàyyi fële seen àjjana bala di ñëw safara fii nekk ak lu leen di dóor foofu noonu moo leen gënal ñu ñëw fii ci ay courant yu dëkk boo xam ne courant day coupé wala ndox di taa mais si Akon réussit à construire une ville moderne fële comme Mbodiène mais bu ne noirs afro-américains yi ñëw leen gars yi dañuy ñëw les gens vont venir parce que duñu dépaysé wu mais bu ñu bàyyee États-Unis ñëw fii dañ naan est-ce que àllaaxira lañ ñëw de wala safara lañ ñëw parce que mooy loolu donc Akon communication foofu rek la ko ratee maanaam dafa wax gars yi su ma finir noirs américains yi su ma finiree construire une ville comme ville bi Akoncity à Mbodiène ngeen ñibbi sewaat kenn du leen xool raciste kenn du xool vous serez entouré de vos frères donc foofu laa doon waxee quoi tu vois mais li Akon def dama ko rafetlu parce que lu mu def ni suñu président yi ko waroon def te defuñu ko suñu président yi ñoo ko waroon def te defuñu ko kon gàcce ngalaama Akon maa ngi dégg nag ñu naan ndax ville bi amul ay risque ak ay kii mais dama leen yow Akon mën na fi indi lu ñu xamul ñun fii xamuñu ay faux billets xamuñu faux billets xamuñu ay cagatu le motif bi nii xale yi Akon mën na ñaata nit ñooy mandi fi ñaata mbaaru mandikat moo fi ne bu ñuy wax ñaawteef bu ñu koy wax dëgg cagatu la faux billet drogue yooyu loolu la loolu yëpp sa Akon da nga fay fekk Akon indiluñu dara lu bees bu fi Akon tabax dëkkam ñaan moo fi indi mandi wala moo fi indi drogue wala moo fi indi ay faux billets yi fi leen ko fekk faux billets yi ñu jàpp fi sax jàppuñu ko États-Unis caga ji ne fii léegi sa nekkatul États-Unis ak agression yi meurtre yi ne fii amatul États-Unis mi ngi rey mais Sénégal ñi ngi rey chaque jour nga dégg ku ñu rey fii ci ay kaasu café Touba wala ku ñu agressé dóor ko jël ay biens donc Akon indi fi benn violence wala indi fi dara lu bees lu mu fi ñëw rek da koy yokk kay day yokk waaye fii la ko fekk am na fi waaw donc man loolu laay bañ donc shout out Akon beneen bi ma doon dalee Akon fenn laa musul woon taxawal Akon mooy maanaam tey ji le fait que mu nekk un grand artiste te produirul benn artiste sénégalais mu produire benn artiste sénégalais boo xam tey da koy mën a yóbbu au sommet international def na ko ak Carlou D doo ko xaalis mais antuwul quoi mais waru woon bàyyi foofu noonu parce que fii y a des artistes très talentueux un Fada Freddy il est hyper bien bu la ma wax ay barrage u langue waaye bu la ma wax ay barrage u langue anglais yi li ñuy làkk xamuñu ko te ñun dañuy déglu seen sound parce que lan musique feeling la yëg-yëg la tu vois waa P Square yële seen anglais baaxul seen làkk la ñuy jël jaxase ak anglais bi ñuy làkk États-Unis am nañu ko xamul dégg nga donc du ay pression anglais peut-être que mën na wax ne comme ça moom dafa bëgg ay boy yoo xam ne dañoo branché clip yi ñuy sol ay maillot de bain te loolu commencé nañu ko fa def boy yi ay clip yi foofu la ñuy def léegi di striptease ak lépp tu vois peut-être di yegg à un certain niveau mais clip pour mu rafet soxlawul tout le temps dañu sol ay maillot de bain wala ñuy pop ay affaire non donc loolu foofu laa d'accord la Akon mën nañu jàpp benn Edmo Flow wala mu jàppale benn possee wala mu jàppale benn Fada Freddy parce que le Sénégal ay ñenn artistes yu baax ngi fi artistes yoo xam ne dañoo ay ngan di ay boy Akhlou Brick mënoo leen produire boy ils sont bien possee il est bien booy yu bëri ñu ngi fi di def affaire yu nice tu vois am na booy xam dañoo am squeak mën na jël Samba Peuzzi yóbbu dara pourquoi pas musique la rek art la
mën na dem tey ji daaneel gars yi ni Nigérians yi avec leur musique bu ñëwee di Davido ngi ak baatam bu bon boo xam ne bu way day yow xamul dara mais taw mi ngi imposé wu si ay Wizkid c'est des studio artistes ay Davido budul studio xamul dara ay Wizkid budul studio xamuñu dara donc ay ko mun fa laa d'accord la moom dafa doon jàppale booy fii quoi mais lu mu def nii moo gën jàppale benn artiste wala ñaari artiste say mu considère vulbale Sénégal tey ji ñu xam la mooy émergence ak ce soi-disant émergence bi ñu jéem a forcé te du dara teg ko say stade olympique ak arena bu ay kon construire ville ñu xam ne loolu mooy développement il faut qu'on aille vers le développement bu ñu jombale suñu bopp yéen yi defe na tey ji ñun ay ndox mu taataa courant coupé loolu mooy suñu quotidien dañ ko changé bu leen ko jàppee utopie lu mën a ne la te jërëjëf ay kon mënoon na ko instruire mënoon na ko def Ghana mënoon na ko Nigeria bu ko proposé woon gars yi jël ko mais fii la ko yéene ku bëgg der bu ñuul la ku bëgg Sénégal la kenn gënu ko bëgg Sénégal nag masa falaa yam Modou looy sànni yow si projet école bi da nga jàpp kon grave ba ma daanaka beneen vidéo su ma jël Modou ñu ko téléphone quoi mooy loolu